jërë ngeen jëf mbokk yi internet Buzz Total TV mbir yi ba tey di wéy di doy waar muy ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko jamono ji nag réaction yu bëri si Sénégalais yi ñuy laaj ndax kii di président Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk moom nag kii di président Ousmane Sonko moom nag xamle na rek ba tey mi ngay éligible rek si pour bokk say élection yi fii naara am si 2024 mu doon élection yi présidentielle yi nga xamante ne si ne moom la ñu dëgmal te mu war a am si 2024 ku na xam ne nag Ousmane Sonko amoon nag yoon ay problème ba taxoon na rek si problème ak procès ak Adji Sarr ñu àtte woon ko si ba daanoon ko si ñaari at ferme yoo xam ne daf ko waroon a tëdd mais nag ba tey ñanka barricade fële si cité kër góor gi mu daal di fay toog ba tey nag loolu teew ko nekk li nga xamante ne si ne moo di candidat ndax loolu la xamle ba mu amal ab entretien fële sa France 24 moom Ousmane Sonko muy xamle ne ba tey rek moom daal mi ngi wéy di nekk li nga xamante ne si ne moo di candidat waa Pastef ak patriote yi nga xamante ne si ne jamono ji ñoom ñëpp rek ñi ngi taxaw temb rek pour ki nga xamante ne si ne moo den seen leader bi di président Ousmane Sonko kenn waru kaa mën a tee bokk si li nga xamante ne si ne moo di ay élection yi nu dëgmal te na jëm si 2024